أعوذ بالله من الشيطان الرجيم لا حول ولا قوة إلا بالله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullah gannaaw bu ñu leen nuyoo ànd ak leen jégalu ceet leen ñaan yàlla ngëneel incha allah ñoo ngi dellu soir rek ci liggéey bu tedd bi nga xam ni ñoo ngi tey ci benn dëkk bi nu tudd Ndareen ñoo ngi ci Ndareen fële ci boor Refane Mbox ñoo ngi ci Ndarema Ndadeen wala Ndadeen da nga ñëw ba Kaba nga soog a jàdd mel ni kuy dem Refane maanaam mi ngi ci diggante boobu macha allah ci waxtu wi nag gis ngeen ko ñoo ngi ci nawet ndax gis ngeen ko mi ngi nii xiin na gis ngeen asamaan si ni mu mel mi ngi ñëw kukk macha allah gis ngeen ko ci kàddu borom bi taaraka wa taala ñoo ngi ci àll bi fii nga xam ni fii moom macha allah yéen a ngi xool bu baax gis ngeen ko loolu la incha allah fii dëkk la boo xam ne nag am na bagage bi loolu la incha allah ñoo ngi fii gis nga soxna am mu ngi ci liggéey bi ci kàddu borom bi taaraka wa taala ci waxtu wi tombeek 6 heures moins incha allah. le 30 août bi isnillahi taala loolu la incha allah ñu ngi koy alhamdulilah gis ngeen ko liggéey bi moom du changé jamono bu ne ñoo ngi ci rek xam nga ne lii yàlla dafa wax ne inna haa'ulaa'i mutabarun maa hum fiihi wa baatilu maa kaanu ya'maluun mu nekk mbir moo xam ne mbir mu ñàkk solo la gis ngeen Abubakar aca xëcal iftax la yëkkatil aywa fukk génneel lépp incha allah gis nañ ko aca aba jëla cour bale aba jëla cour bi loolu incha allah séquence bi doo ko aywa bañ mu diis aywa incha allah ok aywa macha allah ok macha allah aywa bismillah ok ngoog kon déy ci biir a nekk bu ñu amoon saako nag dañ koy yóbbu voilà mu ngi noonu incha allah saako waaw loolu la incha allah kon daal moom tawat moo ko boole woon ak moom waaw tawat moo ko boole moom waaw loolu la incha allah bëri na ci nag gis nga fi mu nekk nii bu nga dëgër woon dindi ko fi lay nekk ngeen di ko yar ba ëllëgee day laaj keneen loolu moo tax muy toppee moo tax yàlla wax na ko wa taxuzu min dunillahi alihatan laa yansurun da ngeen jël ay mbir di ko jaarale sama diggante ak yaakaar ci loolu ndimbal mu ni loolu laa yastati'uuna nasrahum wa hum lahum jundun muhdarun day laxasaay ba dëgër ca day xeex loolu moo tax day topp doom topp sët ainsi de suite moo tax nii ngeen def ni jullit nii lay def voilà génne ko ngir baatu iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in loolu la incha allah kon asalaamaaleykum wa rahmatullah